salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221. barrage yi tirage nañu ko jamono yi ku ne xam nga kan nga war a dajal ci li nga xamante ni mooy play off yooyu le Sénégal Égypte lay dajal Mohamed Salah ak Sadio Mané ñooy daje kon li leer mooy coupe du monde boobu war a xew ca Qatar ni ki ren ji ñoom ñaar duñu fa teew muy Salah ak Sadio Mané fokk am kenn ku ko wuute. Égypte Sénégal lay dajal Cameroun Algérie lay dajal Ghana Nigéria lay dajal RD Congo mooy am Maroc. Mali mooy daje ak Tunisie lii mooy juróomi match yi nga xamante ni xew na ci li nga xamante ni mooy tirage boobu bu ñu xoolee nag match bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ni xëy na mooy doon bi ciy gën a métti mooy Cameroun Algérie donte ne dafa am mbetteel gu rëy foofu la ca Cameroun ci li nga xamante ne mooy CAN bi du caaxaane li nga xamante ne mooy play off yooyu ndax dina def lépp lu mu mën ngir mën a teew ci li nga xamante ne mooy coupe du monde boobule. Cameroun nag jamono yi gis ngeen équipe bu taxaw bi nga xam ne am na ko te it mu ngi koy wane ci li nga xamante ne mooy CAN bi. voilà ñoom itam duñu bàyyi li nga xamante ni nag moo ci xew mooy match yi fi ñu koy joué dafa soriwul ndax mois de mars bii nga xamante ni mu ngi ñëw maanaam CAN bi su jeexee ba ñu teg ci benn weer ak ay fan ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy loolu di play off yooyu wala barrage yi nga xamante ni dégg nga mooy dégg nga teqale juróomi équipe yi war a dem ca CAN ba ak juróomi équipe yi war a toog ci seen i kër. Égypte al Sénégal boobu mooy match bi nga xam ne ñun moo ñu gën a intéressé ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ak Égypte waneeguñu lu dal xel ci li nga xamante ne mooy CAN bii ñu nekk donte na ñoo nekk deuxième ba jàll ci li nga xamante ni mooy knock-out stage si voilà waaye Sénégal mi nga xamante ni moom itam wanewul lu dal xel xam nañu ne équipe bi mu yor Égypte amu ko kon Sénégal bu fekkente ne def nañu li ñu war a def maanaam bu dee coach bi xam na li mu war a teg war nañu mën a génn ci Égypte mi yéen a ngi fàttaliku ne ci atum 2014. ñii di Côte d'Ivoire ñu éliminé woon ji nga xamante ñoo Sénégal ca 2013 la woon sax de bi ñu joué li nga xamante ni mooy play off yi Côte d'Ivoire mooy éliminé woon Sénégal ba demuñu woon ci coupe du monde boobu ñu doon amal ci Brésil loolu nag nekkoon naqar boo xamante ni sénégalais yi yàgg nañu ko toogaale ndax match la woon yoo xam ne Sénégal moo ko joué woon Côte d'Ivoire gañe ko waaye nag li nga xamante ni moo xew mooy gone ya ko doon football mooy ñoom Sadio Mané ñii nga xam ne jamono yooyu dañuy soog a ñëw ci équipe bi ñoo màgg léegi dégg nga kon ñoom xam nañu li nga xamante ni mooy métit bi nekk ci ñàkk gi bokk voilà am nañu expérience kon xam nañu fan lañ war a jaar ak Égypte mii nga xamante ni daanaka mën nañu wax ne one man team la ndax Égypte buñ ko tuddee rek xel yépp ci Mohamed Salah lay dem kon jàpp nañu ne Mohamed Salah moom kenn mënta boot équipe boobu dem ak moom Sénégal nag am nañu équipe boo xam ne Égypte mi warul mën a taxaw seen kanam dañu jàpp ne rek Sénégal day dóor Égypte jàll voilà bu fekkente ne kii di coach bi dégg nga xam ne li nga xamante ne loolu la war a teg match yi ni ñu leen ko waxee mu ngi war a xew entre le 24 jàpp 29 match aller ak retour lay doon da nga jouer sa dëkk fekki ka lay dëkkam voilà kon du yomb aller ak retour lay doon le 24 mars jàpp 29 mars ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy match yooyu su ko defee juróomi équipe yi qualifié ci la ñu koy xam juróomi équipe yi nga xam ne dañuy toog ci seen i kër ci la ñu koy xam. gannaaw loolu dañuy wax ci li nga xamante ne mooy CAN bi ak suñu gaynde yi di waajal match bi ñu war a am seen diggante Cap Vert ci talaata ji nga xamante ni ñu ngi koy waajal jamono yi am na ñetti joueurs yoo xamante ni seen mbir leeragul ndax dañu nañ bokk ci match boobu wala déet bu dee Cheikhou Kouyaté sax moom leer na ndax moom dafa am ay carton du bokk ci match bi waaye tàggatuwul démb ak gaynde yi Pape Matar Sarr waxoon nañu leen fii ne ñaari fan yi passé dégg nga amoon na li nga xamante ni mooy gaañu ba waraloon sax moom nit ki démb entraîné wut Pape Matar Sarr kon dellu seegul donte ne coach bi waxoon na ne gaañu bi garaawul waaye démb entraîné wul ak gaynde yi ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr nag mooy keneen ku leen ñetteel ndax Bouna Sarr démb àggaliwul entraînement yi ndax dafa am gaañu buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Bouna Sarr àggaliwul li nga xamante ne mooy entraînement yi foofu itam beneen jaaxle la ndax kat bu fekkente ne Bouna Sarr wérul ci diggante bi kon dañuy xam ne dégg nga foog keneen ñëw ci place am te seetlu nañu ne groupe bi ñu fi am jamono yi place boobu mu nekk muy ci côté latéral droite bi moom képp mooy koo xamante ni war na mën a joxe lu ñu fa soxla. ci CAN bi la ñuy des ba tey Comores gannaaw bi ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yi te war a jouer seen diggante ak ñii di waa Cameroun fileeg ñaari fan dañoo am lu toll ci 12 cas Covid kayiti xibaar yi fësal nañu ne fukki nit ak ñaar la ñu testé positif ci seen groupe boobule juróom-benn yi ay joueurs lañu bokk nañ ci itam coach bi ak seen ñaari gardien de but. voilà ci li nga xamante ne mooy groupe boobu ñenn ñi itam ay dirigeants lañu kon ñaari gardien de but ak ñeneen ñeent yoo xamante ne ay footballkat lañu dañu leen testé positif ñoom ñëpp suñu leen boolee danañu toll ci fukki nit ak ñaar gannaaw boo xamee ne ñaari fan képp moo dox suñu digganteeg match boobule war a dox diggante Comores ak ñii di waa Cameroun. Mario Balotelli moom nag dañu jàpp ne dina dellusiwaat ci équipe nationale bu Italie woo nañu ko dina bokk ci match bi nga xamante ne Italie war nañu ko football dégg nga moom nag lii nekk na toogaay bu yàgg boo xam ne amoon na ko ñetti at yu mat sëkk Balotelli joué wul ak Italie Roberto Mancini woo na ko kii di Balotelli nag jamono dafa nekk di def saison bu baax foofu la ca Turquie
xam nga moom ak ki nga xamante ni mooy Joher Khadim Rasoul bi nga xamante ni moom international sénégalais la ñoo bokk équipe. Khadim Rasoul sax mooy capitaine équipe boobu la di Adana Demirspor ci Turquie. Balotelli nag saison bu baax la fa def ren ji la ndax juróom-ñetti bal dugal na ko ak ñeenti passe décisif lii waral na ba jamono kii di Roberto Mancini woo na ko mu war a bokk ci match bi nga xam ne Italie war nañu ko football fii ki fan. ki nga xamante ni nag mooy Ansu Fati tey footballé fële ca Barcelone moom nag dafa dal di am gaañu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. am na nag docteur bi ñuy wax Ricard Pruna moom li mu wax mooy kii di Ansu Fati nañ ko opéré te opération boobu kat bu dee xew na dina toog lu toll ci 3 jàpp juróomi weer yoo xam ne dina ko toog te du ko football. xam nga Ansu Fati bi ñu xoolee ren ji sax li muy ñàkk football dafa bari ay weer la toogoon yoo xam ne da ko doon faju bi mu wéree nag ba dellu si yàggul amaat na gaañu boo xam ne docteur bi moom li mu wax mooy li koy saafara mooy ñu daal di koy opéré te opération boobu bu dee xew na nañu jàpp de 3 weer jàpp juróomi weer dana ko toog loolu nag li muy tekki mooy li des ci saison bi boobu dootul ko football xanaa pré-saison yu déwén ci lay dellu si waat. ki nga xamante ni nag mooy Claudio Ranieri bi nga xamante ni moom ancien coach bu Leicester City la te jamono yi muy tàggat Watford bu Ismaïla Sarr moom jàpp nañu ne jamono yi bangam bi dafa yëngu lool amaan na dinañu ko dàq balaa mu yàgg moom nag yàggagul sax foofu la ci Watford la ndax 3 weer sax bu dee am na ko ci lay toll. Watford dañoo dàqoon seen entraîneur ba ndax ay résultats yu bon ki nga xamante ne mooy Ranieri ñëw daal di koy remplacer moom itam ñu gis ne résultats yi daal ci li weesu daanaka ay mbir mi doxul. xam nga moom bi mu ñëwee yes mbir mi doxoon na doon na gagné ay match bokkoon na ci match bi mu dóoroon contre Manchester United waaye nag li ñu seetlu mooy bi Ismaïla Sarr demee ak léegi Watford daal ñoom lu ne ñu ngi koy daj résultats yu bon yooyu la nag waral na ba jamono yi ñu ngi koy bëgg a dàq jàpp nañu ne daal fi mu ne nii li ko dese ngir ñu dàq ko bareetul. kon ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr amaana dina taxale ko ak beneen coach ci benn saison bile bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni mooy Aaron Ramsey di ancien joueur bu Arsenal tey footballé fële ca Juventus moom nag jàpp nañu ne filee ki waxtu wala filee ki fan yu néew dina jógee foofu la ca Juventus kii di coach ba di Massimiliano Allegri moo ko dal di confirmé nee na kii di Aaron Ramsey bokkul ci groupe bi nga xam ne Juventus convoqué nañu leen ci match bi ñu war a am te moom ni li mu wax ne moo tax mu absenté mooy dafa nekk ci mbirum dégg nga mbirum transfert voilà. Gana nag gannaaw bi ñu toogee ci li nga xamante ne mooy CAN bi te bokk ci équipe bi njëkk a toog sax kayiti xibaar dañoo fësal ne nguur ga dafa daal di woo képp koo xam ne sa loxo dafa laale ci mbir mi moo xam football kat la moo xam coach wala dirigeant ku mu mënti doon képp koo xam ne daal sa loxo laal na ci mbir mi dañu la daal di convoqué foofu la ñu war a janoo ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram gi ngir ñu waxtaane li nga xamante ni moo xew. Hello guys, welcome back to Sen Sport 221. dañ bëggoon indi tuuti leeral rek ci image bi ngeen di gis dañuy faral di jot ay contact nit danañuy woo wax ne dafa bëgg jot li nga xamante ni mooy information yii di dugg ci Sen Sport 221 te amul internet bu am doole ngir mën a wàccee vidéo bi wala day déplacé wu di dem place yoo xam ne connexion bi amul doole foofu ngir muy mën di seetaan li nga xamante ni mooy vidéo bi. léegi daa bëgg ñu koy defal par audio di ko yónnee ci WhatsApp am wala Telegram am su ko defee bépp information bu ñu dugal ci chaîne bi moom dina ko mën a am ci audio day taal connexion am rek mu wàcc mu mën ko déglu. ñii dañuy déplacé wu dem place yoo xam ne internet bi amul doole kii information bi day dugg fekk jamono boobu li des ci connexion am bariwul mais bu amee benn 50 francs dina mën a wàccee li nga xamante ne mooy audio WhatsApp boobu déglu li nga xamante ni moo xew te moo dugg ci chaîne bi. loolu nag ngir participer ci 500 francs dong ngay yónnee ci Wave capturer receipt bi dal dinañ koy yónnee ñu xam ne yow la su ko defee ñu mën a enregistrer sa numéro man di la yónnee li nga xamante ni mooy information bi saa yu ñu ko dugalee ci chaîne bi. salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu Sen Sport 221.